yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info. Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jot li boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. sëriñ Amdi Fall sëriñ Modou Mbend mu maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi teew si léegi ci liggéey bi jaarale nag am nuyoom ci murit yi ci jëwriñam ji ko fi nekkal te nekkal nu fi muy sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng li di tànkam nag mooy soññi gi boppam ñun ñëpp war na noo xam ni jógug sëriñ bi ak dikkam gi fii ak soññi boppam la ndax xëy na cawarte gi demewut noona waaye bëgg ñu xam ni lii ñor na ko moo tax mu jóg ba agsi fi jaarale ab soññeem nag ci murit yi ci sëriñ Cheikh Ndiaye mii ko fi nekkal nga xam ne mooy jëwriñam di ko xamal ni mi ngi nuyu murit yi yëpp jaarale ko ci moom akuk cantam ci seeni taxawaay ci fi jaar yëpp muy bi ñu jógee fii ci liggéey bii ba dem ci liggéey bee di ndogu yi gis na seenub taxawaay dara yokkatu ci kon mi ngi leen di sant seen jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mbooloo mi kenn bàyyiwut lenn gannaaw bi ñu xasee dégg kàddu sëñ bi ñoom ñëpp daal di mobilisé wu ñëw teew fi gannaaw sëriñ bi booba ba fi mu nekkit kenn delluwul ginnaaw li sëriñ bi bëgg nag mooy dafa wax ni liggéey bi daa bëgg rek nu ne fi te nekk feek Pastef ba ni mu bëgg mu mel ni ni mu bëgg mu mel ni nag weesuwul mu mel ni sëriñam ba bëgg ba tax mu taamu leen ci indi leen fi te fii dama yaakaar ne Baay Faal bu ne bu déggee kàddu yi sëñ Mountakha yi mu wax keroog ba nu bàyyi ko fi ci nekkuk sëñ Cheikh Jëmb te dem Poroxaan moo xamal ko ni ko sëñ bii de lanu sëriñ bi booleel muy sëñ Cheikh Ndiaye bi ak sëñ Assane ñoom ñi ak sëñ Cheikh Su Ndiaye ak lenn ci murit yi ni ko noonu la sëriñ bi yebal si ngir nu teewal si ko ci bis bi noo nga bàyyi ko nag foofee ci sa liggéey bi ca stade ba waaye dafa daal dagg samay wax daal ni cey maaka leen ko yéene ak war gu ngeen ko war a def ma yaakaar ne murit bu ne rawatina Baay Faal yéene sëriñ bi joojee war ngaa dugg ci biir ak war googe mu wax ni ak war gu ngeen ko war a def war ngaa bokk ca ñay def loola war nga caa bokk boole ci sa bopp te loolu la koy tax man mooy Pastef maa ko leen ko yéene ak war gu ngeen ko war a def yéene joojee war na noo dugg ci biir war googe nu ko war a def it war na noo dugg ci biir bokk ci ña ko war a def kon murit bu ci nekk te yaakaar Cheikh Ibra ak foo mën a ne bëgg-bëggub sëriñ boobu ak yéeneem jooju ci nun foo mën a ne war nga caa boole sa bopp li sëriñ bi bëgg nag weesuwul liggéey bi yegg rek mel na mu war a mel te loolu rafet nañ ci jot ci ni ko sëriñ bii bëggee dana ko ni amee ndax fa sunu yéene dellu ci ginnaaw te lim bëgg melut na bëgg nu jébbal ko caabi yi mu jébbal ko kilifaam ko doon defarloo soññee bi nag ci sëriñ bi weesuwut lii sëñ bi it mi ngi gërëm sëñ Cheikh Ndiaye mii di jëwriñam ak rakki boppam yi mu bokkal Cheikh Ibra ñi mu bokkal Cheikh Ibra la wax ñi nga xam ne Cheikh Ibra day seen dafa jur seen i way jur
ak njabootug maam Saliou Fall ñoom ñëpp ñoo moom ñoo bokk pas-pas bi ñoo bokk yéene ji ñoo bokk liggéey bi bu xëyee ñu xëy bu gontee ñu gont ñoom ñëpp ñoo moom ñoo ko bokk kenn ku ne sa njaboot a ngi fi sëñ Abdou nga ne kër sëñ Mor Talla sëñ Ablaye sëñ Talla nga ne kër sëñ Ablaye Fall Ndar waa kër maam Saliou nga nii waa kër sëñ Mbacke Fall ngi nii amul kenn ko des ñëpp a ñëw ànd ak moom liggéey bi kon sëriñ bi li nga bëgg ni nga ko bëggee fas dañ ko ni yéenee defee ba mel ni nga bëgg donc ci seen bopp it sëriñ baa ngi leen di gërëm mi ngi leen di sant mi ngi leen di ñaanal ndax xam na ni la ngeen waxante woon ak moom delluwu leen ci ginnaaw ndax jóge barki démb ci liggéey bii digganteem ak koor gi weer doxu fi dara doxu fi ngeen ñaas ko ca ba ndogu yu noppi ñu neeti stade ba ngeen dellu si waat mobilisé mel nii ngeen mel ni mosu leen fee jógee xam na ne li ngeen waxanteeg moom dëgg la xanaa mu ñaanal leen rek ba man yi yëpp mën a daje ci yéen muy wér gi muy xéewal gi muy xol yu nangu yi te loolu yaakaar na ni mi ngi ci yéen xol yu nangu yi moom mi ngi ci yéen xanaa mu ñaanal leen ak wér rek ñaanal leen xéewal rek ba li ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp ngeen mën ko murit bu ci ne looloo fanaan ci xolam rawatina nag njabootu Cheikh Ibrahima bi ku ñëw fii gis li barki démb la ngeen def ca ndogu ya gis leen fii nii ngeen fi mel tey jii dana xam ne li ne ci yéen du ngistal kon sëñ bi doon leen a ñaanal rek te dolli leen doole te dolli leen wér ba li nga bëgg lépp ñu mën ko yéen nag njabootu Cheikh Ibrahima gi sëñ bi sas na leen sëñ am ni mii ndax bi mu ñëwee dafa wax ni sëñ Cheikh Ndiaye moom la def jëwriñam kon mën na fee bañ a ñëw te ma nga toog ndax xam na ni liggéey bi ni mu war a mel dina ni mel loolu nag bu ko waxee sëñ Cheikh yéen la ko boole ndax yéen a bokk Cheikh Ibrahima yéen a bokk lu ngeen bëgg yéen a bokk lu ngeen di bañ kon sëñ bi sas nanu loolu la sëriñ bi waxoon ni nañ leen ko jottali yéen bokki murit yi te nu xam ne noonu bu kër Cheikh Ibrahima amul lu dul jëfe baatum digal foofu waaye mën a ne nag te dégg lii sëriñ bi wax ak wooteem bii nga toog fa banku ni cell xamal ne sa bopp nga fa nekkal waaye nekkuloo fa Cheikh Ibrahima wuy si leen kenn amut aw lay woo ma ne yëguma ko rajo yaa ngi wax télévision yaa ngi génne mbooloo mi ak liggéey bi sëriñ baa ngi nii toog mbooloo mépp a ngi nii kon fu fi waaye ne te dikkoo ci liggéey bi joxe sa alal ak saw ñaq ak sa doole la ngay wax du dëgg ci yow da ngeen jéggal ma nag ci kàddu yi ndax da ci am loo xam ne mëne su ko ñàkk a wax waaw weeru tabaski wi itam ñëw na nag ndax defe naa ni ci aw digg la nekk fi mu ne kenn ku ne na xam ni li ñu daan yot sëriñ bi faw dana nu ko yot kenn ku ne nga góorgóorlu ci gàttam fas yéene mu teel a dem ci sëriñ bi ndax fas nañ ko yéene yóbbu bu tabaski gi desee fan rek nan ko daan defee rek xam ngeen ko umpulewu leen ko kon sëriñ baa ngi koy soññee bëgg na it du yées mukk na mu daan mel moom kay xanaa daa bëgg mu ëpp ko waaye yées gi moom nee na xel xalaatu ko kon nan leen takkaat suñuy laxasaay te gën a góorgóorlu lu ci waaye dencoon bëgg ko tabaskee na ko indi bu sëñ bi tabaskee tabaski nanu suñ yoon newul ci tabaski li suñ yoon ne rek mooy baatum digal ñëw du jëfe ko bu nu xasee def tabaski nanu tam xarit nanu kori nanu def nañu lépp jërë ngeen jëf ñoo jiital kàddu yi njëgalu ndax dañuy wax ne ab taalibe bi bu ne ci kanam sëriñam wër a wax ndax ni néew mel ci loxoy way sang yee noonu la war a mel ci loxoy ci sëñ bi kon fii war na fi am baat bi wax waaye sëñ Cheikh woo léegi ni ma nag xanaa nga soññee rek ndigal li sëñ am ni sëñ Saliou di leer na ko
jotal na kàddu yi sëñ bi ak cantam ak ngërëmam kon nag Cheikh Moustapha Fall mii di sëñ am di Modou Mbenda xalif maam Cheikh Ibra Fall nee na mi ngi sant rakkam yi mu bokkal maam Cheikh Ibra Fall te bokkoo ñoom liggéey bi mi ngi sant ñëpp gis na taxawaay bi ñu taxawu ci liggéey bi gis Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne Cheikh Ibra Fall seexaloon seen maam ñu jàppe ci liggéey bi ak njaboot gi mi ko waxee nag mooy samas gi ak njaboot lañu waaye moom ci taalibe bi lañu bokk waaye mboolem koo xam ne maa ngi moom sëñ Moustapha Fall maam la ci noonu sëñ baa ngi lay boole ci liggéey bi ñee ay rakk lañ waaye noonu ay njaboot lañu njaboot gi nag dañoo jaay njuréel gi jënd ak taalibe bi nu gën a loolu mën am ndax loolu doon fekk li sëñ wax ci liggéey bi itam ni ku yaakaar Cheikh Ibra Fall na bàyyi la mu nekkoon te ñëw ci liggéey bi loolu moom ñun ñëpp la war sëñ moom lii mu def namm liggéey bi ak namm mbooloo mi ak liggéey xolam mu sedd ci liggéey moo tax mu ñëw li am na jëwriñ am na ñu ko fi nekkal te bu ko neexoon mën naa bay ñëw waaye namm leen nag ak namm seen jëf ak rafet jëf ji nu mu rafetee ci moom mu sedd xolam moo tax mu leen seet si rek waaye ñëwu fi ngir liggéey bi ñàkk a dox ñëwu fi ngir ne da ngeen a taxaw ñëwu fi ngeen fas yéene daa néew da leen ñëw ngeen gërëm si ko sant si rek ak xolam mu sedd ci liggéey bi ndax lii yàgg na fi lool te maanaam ba léegi liggéey bu Sëñ Tuubaa liggéey loo Cheikh Ibra Fall ka fa nekkal Cheikh Ibra Fall mooy taxawu liggéey bi di ci teew di ko ànd ak mbooloo ma ba ci ay waajuram yi fi bàyyi ko ba ci ay magam moom mi itam ni mu ko bëggee woon mooy bis bu xëyee teew fii fi yéen ngi ànd moom ba ñetti soo mu wàccaat mbaa mu dallu fii bés boobu mu ngeen xëyaat waaye gannaaw daaj foofu liggéey bi teg seen loxo nag te doyloo leen ci moo waral rek fu mu mën a ne mu ne fa téye la loolu liggéey bi ngeen téye ko liggéey bi nag dara manqué wu ci lépp a ngi dox dara rek leen lu manqué amul du ciment manqué wul du fer du suuf du xeer liggéeykat yi itam ñu ngi ñëw nañu war a ñëwee xanaa day soññee ko sant si rek kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp te soññu ñëpp bëgg naa nu bàyyi yitte yi te yitte yi sëñ bi kii faj yitte yi suñu fajee yitte mu faj suñu yitte li mu wax ci tabaski itam di nga naa ci magam ñu wax mu si moo demee Fall mu wax ni si moo taal Fall day am na jamono bi fi nekkee mas na koy tàggoo dem Ndakaaru dina ko boo demee kat Modou Fall na nga soññu ñëpp foofu jaar xamal leen ni sëñ bi nee na tabaski yii ñuy def suñu kër yi yii def ci kër sëñ moo gën a far kon ku jaww looy mel xar na nga jox sëñ bi dem ci taabal ji noonu sëñ tabaski su yoon nekku ci noonu sëñ bi rek moo war a tabaski bu tabaski wàll ñëpp waaye nag ku am looy mel xar jox ko sëñ bi ku am ñaar nag am nga nibal waaye mel xar daal bu kenn rey sa kër te joxoo sëñ bi ba noppi xar fa bu jënd xarum téeméer junni itam yóbbu ko sa waa kër ba jël xarum fukki junni indi fii loolu rafetul xar mu jar téeméer junni sëñ bi da nga ko war a jox waaye xar mu jar téeméer junni nga jënd ko yóbbu sa xar mu jar fukki junni ba juróomi junni jox ko sëñ bi loolu moom rafetul moom nan seet leen gën lee jox ko sëñ bi daa wax naan man mënumaa meem ku mënta miim nag la nga ko dong lay seeral kon nag leen rafetle na ko woon sëñ bi ci melokaan yi ci jikko ji ci jëfeen ji ak waxeen yi ndax lu mu ci gis rek loolu lay wax yàlla te yàlla lu mu wax mu jàpp ko ci noonu kon nan googu lu baax a baax ci melokaan yi ak jëfeen yi ak waxeen yi ak toogaay yi ndax seen maam wax yi kat waxoon na ni toogaay yu murit mooy toogaay ku julli ni ko julli toogee la murit war a toogee te mosu fekk lay di julli mosu taala si sax di julli kon yar bi tegin moom bu ñu ci doyal mukk ndax mënoon am lu waaye amul loolu ab yar ak tegin foo ko yóbbu feneen da nga fekk lu ko mbaa mel noonu waaye li ngeen am nag kenn mënu ko am ku lu yéen ñi ko am rek ak taalibe bi daal mooy suñu alal suñu ko amee am na li ñu bëggoon lépp waaye buñ ko amul dara kon nag nag góorgóorlu baax a baax ci liggéey bii sëñ Tuubaa jox Cheikh Ibra Fall te xam ne nun ñii nun loo jox dan nooy liggéeykat yi sëñ moom aw turam la ci am waaye jëfandikukaay yi nag mooy nun ñii kon nag góorgóorlu baax te fet baati suñu laxasaay te dawaat wut sëñ bi rek te xam ne adduna boo ko dàq doo ko dàq ba jàpp ko doo ci dàq ba raw kon nag na dàq sëñ bi dàq sëñ bi moom mooy dàq yàlla rek waaye bu dàqul yàlla itam adduna dana dàq te bu jotee fa nu jëmee duñu am na njëriñ kon góorgóorlu baax a baax fedd suñu laxasaay te gën a boole suñu bopp te ànd nag te yéen te jàmm baax nag tax ne ànd ak ñoom yàlla moo loon sant ànd ak it loolu loon fekk kon nan ànd te boole suñu bopp te yéen te jàmm baax te xam ne waaye yéen suñu borom jàmm kat yaa ko ci ëppale kon yéen rëy na lool kon nan yéen te jàmm baax rafetal jikko yi rafetal xol yi rafetal jëf ji bu fay mën nekk daal nga xam ni ñaar néew fa ñett néew fa kenn rek fi ne Cheikh Ibra Fall du ñaar kenn dong la mu ngi nii tey si jëm wàcceeb liggéey Cheikh Moustapha Fall la ngi toog di Cheikh Ibra Fall yëli waa ka Cheikh Ibra Fall gépp kon Cheikh Ibra Fall du ñaar kenn la moom mii tey moo fi Cheikh Ibra Fall ñun ñëpp nañ maase lax say topp ci ginnaawam fas yéene di ay taalibeem di ay mbëritam di ak njabootam
parce que lu mu bëgg na ànd ci ak moom waaye noo ñaan na mu dimbaloon nag ci daraje Cheikh Rafal daraje maam ji Sëriñ Tuubaa mu dimbali murid yi ba yére ji ne seen xol yi ñu man ko te am nañ bëgg lool am nañ yéene lool kon na leen ñaanal ba li ñu bëgg daal nañ ko mën mooy mën a liggéeyal sëñ bi rek moom li ñu metti mooy lu sëñ bëgg te mën ko donga mooy suñu jàngoroon metti nu waaye li suñu bëgg bu ñu ko mënee dara mettiwunu kon li nga bëgg faal yàlla nañ ko mën te jëfale ko na ko bëggee di ñaan nag ci ñaanum njaamu murid yëpp nag sa borom mi nangu te di digg ñaar yi nu ko ñaan Cheikh Moussa Fall mi di sëñ Amdi Modou Mbedd maam Cheikh Rafal mu gudd la fanam wi lool wér la yaram wi lool ba mu nekk kéemaan muy saat daal na ko ñaan mu defal ko ci moom mii yàgg fi lool te wér lool te man lool ak mboolem rakam yi bokkal maam Cheikh Fall ak mboolem Cheikh yi murid yëpp ak mboolem murid yi noo ñaan mu yàgg fi te wér te dimbalu nag man mu yàgg ci gannaawam te wér ba lépp lu mu bëgg rek nu man ko Sëñ Mbàkke mu baax ma waxoon na si Modou Fall ne ko sëñ Modou mu ne ko Fall mu ne ko mu baax xam ngeen ne su yaari kër yi dañoo am bañ yaari kër la waxul yetti kër suñu yaari kër yi la ko waxoon mu nga Mbàkke loolu de bu ñu ko xamoon moom sant mu ne ko kër gi ma ne di kër Sëñ Tuubaa ku fi nekk toog fi ma toog di Sëñ Tuubaa war a digle woo war a tere woo fu waaye defee lekk nga bañ ko Sëñ Tuubaa te toog fi ma toog génn seen kër goo xamul li seen baña ñu nga Mbàkke loolu de bu ñu xamee jël ko mu ko seen kër gi mbañ mooy ndigal jógee kër Sëñ Tuubaa ñu ko Cheikh Fall jógewu leen ko bu ñu ko defee lekk ngeen bañ ko Sëñ Tuubaa bu ko Cheikh Fall kon nag mbañ bu ñu ko laal bu ñu ko jegee nan daw wut si fii nga xam ne fi leen ni jëf fi leen ni seere la jëf yi fi leen ni fay jëf yi fi leen ni rafetal suñu taale bi kon nan daw wut sëñ bi rek ku xëyee di xamal ndigal laa ngi fii tabaski yi moom dañu ci àgg rek ñu boole ko ci waaye ndigal lii mooy ndigal lu mag li ci saayir si nekk nii waaye léegi nag day loo xam ne Cheikh Fall ko defal Sëñ Tuubaa bàyyi ko fi muy dund ba ni ngeen si waaye daal xare yi moom nan fexe ba bu mu dellu gannaaw mukk ndax yoon ne amul tànk gannaaw tànk kanam lam lan defoon daaw nan fexe de lu ko am ren lu ko foofu ndax yéene na ko sëñ mën na ko kon li ñu yéene suñ ko bëggee def rek sëñ bi daan dimbal ba def ko kon nag sëñ baa ngi sant murid yi di sant waa télé yi nga xam ne ñoo fi teew te jot li kaw yi mu ko war a génn bitim réew war a dugg ci biir réew mi sa borom yàlla na leen yokkal seen télé yi yokkal leen seen xoolukaay yi ba li ngeen ci bëgg a liggéey Cheikh Fall ngeen mën ko daraje Sëñ Tuubaa ñun noo ngi sant te jégalu noo ngi jégalu baax a baax nag waa jërëjëf sëriñ bi di yeesal ay cant ak i ngërëm mu jëm ci mboolem njaboot gi fi teew gannaaw ba mu santee Cheikh Modou Mountakha muy jëwriñu sëriñ Touba ñaanal ko sa borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba mu àggale yéeneem ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul sëriñ bi nag nee na mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy ñi nga xam ne ay rakk lañ ci moom te jaay cër boobu yi jënd ko ak taalibe di sàkku mu leen di digal ñu di ko jëfe na nga xam ne noonu la leen ko digale di sant mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom it ñoo topp ci seen gannaaw te waxtu wu ne ñuy taataan ndigal yi te noonu ko Serigne Fallu waxee rek seen yéene jenn rek la seenu bëgg leen rek la mooy mën a jëfe ndigali sëriñ bi na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi nag dafa wax ni tànkam yii mu ñëwaat fii tey ci sunu biir du lenn lu mooy feddli si rek xolam bu sedd wone xolam bu sedd ak feddli ay cantam ak i ngërëmam mu jëm ci mboolem ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a taxawul liggéey bii nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi rek ndax li Cheikh Ibra digge woon ak sëñ Touba ni ko sëriñ bi waxee mooy féeteel sëñ Touba ci ay ndigal rek lépp lu sëriñ Touba bëgg mu jëfe ko na ko sëriñ bi bëggee kon loolu mooy li war ab taalibe te loolu moo nu bàyyi fii ci liggéey bii ndax liggéey bi ndigalu sëriñ Touba la mu jox ko digal ko ki nga xam ne bu ñuy wax ndigal moom rek a tax muy Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi nag xolam sedd ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ndax xam gu mu xam fi ngeen jaar ba mu toogee jataay bii ak léegi nga xam ne kenn noppaluwut ni ñu ko waxee rek ab Baay Faal moom xamut noppalu ndax ndigal rek moom lay déglu waxtu wu ndigal wàccee mu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee kon ndigal loolu yi nga xam ne mu rotul benn yoon taxut benn yoon ba nga xam ne toog na jataay bi ak léegi muy sa màggal ga ñu jóge ci màggal gi dem ci gàmm gi jóge ci gàmm gi dem ci bisub Sikru Laaba jóge fa ñëw fii ci liggéey bii bàyyi ko fi dem ci koor gi jóge ci koor gi dellusiwaat ci liggéey bi kenn ku ne xam na ni
weer yi li muy gàtt-gàtt amul benn waxtu boo xam ne am nañ fi waxtu bu nu mën a noppalu waaye li ñuy jëf lépp nag dañ koy jëf ngir mbégte ndax loolu rek xam nañ ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi mu gis seenub taxawaay ni mu rafete ak ni mu selle ak ni ngeen ko taxawoo moom mii di Cheikh Ibrahima Fall muy wax ni yan bi woyof na toy si moom ndax li si waroon na diis lépp taawul ngeen ko ndax ndigal lu fi rot rek ñëw ngeen ànd kook moom ba sëriñ bi am sa la ko gënal loolu nag moom la ñëwoon ngir feddali si ko yéen ñi nga xam ne yéenay ak njabootam te féete fii si liggéey bii nga xam ne lenn lu fi ne bu nu xëyee suba ba ngoon lépp dana ko yëg mu xam seen taxawaay ak pësteef bi ngeen am si liggéey bi buntu kër Cheikh Fall yi mu ko séqal yépp nag nga xam ne kenn desut daale kër Cheikh Modou Moussa Fall jaar kër maam Saliou Fall ba si kër maam Ngunda Fall nga xam ne kenn ku ne taxawaay ba nga xam ne am nga ko si liggéey bi moom xam na ko te gis na ko mooy ñëw nga ak sa jëm ñëw ak sa doole ñëw ak sa alal lépp def nga ko si liggéey bi ngir bëgg sëriñ bi li mu bëgg si liggéey bi rek mu am ko sëriñ bi ne mi ngi leen di jottali cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem nee na mi ngi leen di ñaanal kàttan akuk wér ak xéewal yoo xam ne da ngeen jekkoo liggéey bi nu ngeen ko bëggee rek ngeen jekkoo ko nu kawe noonu gannaaw loolu soññee rek mooy li sëriñ bi doon wax léegi sëriñ Saliou muy liggéey moom mook soññee ñoo ànd waxtu wu ne sëriñ bi dinu won lu tax nu gën a góorgóorlu lu tax nu gën a jaaju ndax doomu aadama moo bindoo ak matadi te nit ku matadi faw muy def yenn saa lu matadi ak jamono ji ni mu bindoo mu baaxoon noonu ko sëriñ bi waxe mbañ moom muy di bañum kër sëñ Touba muy bañ a joxe ndigal mbañ moom it dafa am kër Cheikh Ibrahima Fall ndax ku jiitu ñu lay déglu war ngaa joxe ndigal war ngaa soññee si lépp loo xam ne luy jariñ taalibe yi la soññee boobu nag moom la sëriñ bi indiwaat di soññi bokk taalibe yi nii ko sëriñ Saliou waxee fépp fu am nit nekk di wuyoo Cheikh Ibra Fall wala di wuyoo ab taalibe liggéey bii nga dégg ko yëg ko te ñëwoo si indiwoo si sa doole indiwoo si sa alal loolu ko sëriñ bi waxee rek loolu yaa ko wax waaye yaa féete fenn waaye sëriñ bi moom féete wula fenn moom kon nag sëriñ bi daa soññeewaat bu baax bëgg nun ñëpp nu góorgóorluwaat ñu jaajuwaat bu baax a baax jàppaat si liggéey bi ndax da see am yéene ju kawe kawe yéene ji mooy dafa bëgg mu àgg si diir bu gàtt ñu jébbal ko caabi yi mu téye ko nam ko waxoon ay fan ba mu soob ko mu jox ko jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy sëriñ Touba loolu nag la sëriñ bi bëgg mu am yàlla na nu sëriñ bi dimbali ba ñu àgg foofa te nu ànd kook moom li mu si yéene lépp sama borom kattanal ko ba mu amee ko noonu yi mu ko bëggee ndax loolu njariñul jaam ñëpp la njariñul réew mi la njariñul addina la sëñ Touba bu bëggee rek addina bi lépp képp ko am soxla rek sa soxla faju kon sëñ mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññee nag mboolem ku fi amoon mbaar nga dellu si waat rek sampaat mbaar yi ku fi daa xëy si nga bàyyi soxla yi te xëy si rek bu nu féetee sëriñ bi fi ñu ko war a féete rek sëriñ bi féete nu si soxla yi ak yittey jamono ji loolu la sëriñ bi doon wax ni nañ ko jottali muy ay cant ak i ngërëm ak i soññee si ab tënk di ñaan yàlla sunu borom defal ñëpp tawféex kattan gu baree bari ak wér ak xéewal yu bari yu nu jekkoo liggéeyal sëriñ bi kon sëñ baa ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw nawet beet Allah sëriñ bi sëriñ Saliou moom it fàttali nu loo xam ne mënta ñàkk muy liggéey bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy nawet bi ñu xam ne ab Baye Fall moom si liggéey rek lañ ko xamee waaye li ëpp si ab liggéeyam mooy si tool yi mooy fàggu loo xam ne lu lew lay doon ndax loolu la Cheikh Fall jàngale woon fu sëñ Touba ma sa nekk rek ba mu ñëwee am na wet gum ko féete dànd ko sàkku fa ay bërëb yoo xam ne dafay yóbbu ay dongo ñu fay liggéeyal yàlla liggéey boo xam ne bii lu mu fa mas a fàggu rek loolaa gënal sëñ Touba si biir këram loolee nag moo topp taalibe yi topp Baye Fall yi ba kenn ku ne xam na ni ab Baye Fall moom bu ñu àggee fii xelam mépp ma nga sa tool ya sa daara ya muy faru dugub ji ak waajal machine yi ak lépp ngir jublu si bu suñu borom wàccee ay xéewalam rek ñu dugg si liggéey bi sëriñ bi ñuy sàkku nag sëriñ bi ñaanal réew mépp nag ñaanal taalibe yëpp nawetub jàmm ak salaam ndox mu bari lool te sedd guy te dal lool nawet bu barkeel
te ñu muurloo ko nun ñëpp nag loolu sëriñ bi ñi ngi sàkku sëriñ bi ñaanal ko mbooloo mi yëpp nag waaw si turu sëriñ Saliou sëriñ bi ñi ngi yalwaan mu ñaanal réew mi ndax xam nañ ni réew mi moom nawet bu baax rek moo ko mën a joyanti kon nag nanu sëriñ bi dimbali bañ am nawet bu gaaw te barkeel te bari lool te sedd guyu yàlla nañ ko suñ borom defal barkeb Cheikh Ibra te nu fekkee ko te tal ko